alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla yëpp mu defal nu ak dégg ak jëriñ. xare Badar moom di lu am solo ci diine islam ndax mën nañ ni mooy première guerre bi nga xam ni moo xaajale diggante jullit buñ daan bundu xataan di ko woyfal ak jullit bu am kattan bu am respect ci adduna bi. moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. xam ngeen ni xaswatu zil usayra yonente bi ci la yónnee woon ay nit di ngir ñu dogale ji jëgg bu jógee Xuraysh jëmoon Saam. yónni wu tax ay nit moom ci jëmmi boppam moo demoon ñu di leen dogale ji moo àndoon ak lu mat téeméer ak juróom fukk ci ay nit. ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Usayra ñu fekk ni jëgg boobu jàll na. jëgg boobu nag bi mu demee ba jógee Saam dëpp war a ñibbi Màkka moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat. bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Màkka yonente bi dafa yónni Talha ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd ne leen dem leen ci wetu càmmoñ gi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu. ñoom ñooñi ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax alxawra ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi ñu daal di gaaw dellu Madina daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mu ngi dem. boobu mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar te yoon wi jëm Badar al xur la wu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat téeméeri kilomètre ak juróom-benn fukk. léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar war a jaar noonu pour dem Makka. te booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu mag koom yu Makka yu bare lañ yanu ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk juróom fukki junniy dinaar ci wurus ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf. ànd ak lu mat ñeent fukki nit ñu koy garde ndax boobu jafe-jafe yu bari yi tax na naka jëkk noonu lañ daan doxe waa Màkka gépp ñooy dajale seeni alal jox ku leen doy mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marchandise Saam waaye nag di ñuy wutaale it ay nit ñoo xam ni ñooy garde marchandise kon jëgg bi lu mat ñeent fukki nit lañ ko boole lam ñu di ko wattu. mel ni loolu buñ demoon ba jullit yi dogale ko ba jot ci donte le du mën a fay lañ bàyyi ca seeni alal ca Màkka yëpp dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ni daal dina fàtte ab buntu. loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax waa Madina wax jullit yi leen jëggub Xuraysh nag nii te lu ëpp ci seeni alal ñoom waa Màkka ma nga ca ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko ndax léegi yàlla mën na leen ko may ndolleen waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamteef bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamteef rek mën a jóge noonu ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am. mi ngi yaakaaroon rek ni ab jëgg bu ñu war a dogale ji te jëgg boobu ñeent fukki nit ñoo koy garder ngir lijjanti naa ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg moo tax forcé wutoon kenn ci génn daf ko bàyyi ci seen i coobar rek leeral leen ko noonu. loolu moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu ni saraayaay yee ñu weesu daan dem rek mooy lu ci ëpp daana yabal ab arme mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb far day dikkaat rek ni jàll nañu wala benn xeex daal du ci am ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee moo tax ñu ëpp ci ñoom génn yoon. loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk gi ñàkk dem kenn ku demut kenn yedduñ kenn ci ñàkk gi ñàkk dem la ngir doonutoon programme boo xamante ni force da ci am. noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi ànd ak ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett
am na ci riwaayaat yi ñu ne ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñeent am ñu ne ñetti téeméer ak fukk ak juróom xam naa daal ci digg-diggal yooyu am na ci lu mat juróom-ñett fukki nit ak ñaar wala juróom-ñett fukk ak ñett ci muhaajiroon yi am juróom-benn fukk ak benn ci ñu bokk ci giirub Aws am téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci giirub Xasraj waaye nag taxut sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàppe dëgg-dëgg waajtaay wa ca warit waajaluñu ko ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal wenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war li ci des Miqdaad ibnul Aswad al-Kanadi moo ko war nga xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy gën ak it juróom-ñaar fukki gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bu kii waree ba sonn bu kii doxee ba sonn war ki waroon wàcc dox ñu topp seen ginnaaw noonu dañu ko doon doxale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibnu Abi Talib ak Marsad ibnu Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem bu ñu doon awante waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko yow yonent bi yàlla bi te ngaa war te nun lu dox topp ci sa ginnaaw waaye yonent bi ni leen déedéet ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen maa bëgg bu yoon noonu yonent bi bàyyi ca Madina Abdullahi ibnu Ummi Maktoum mu war a yor dëkk ba war a jiite yi julli ga nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant bi mu demee ba toll ca fa ñuy wax Ar-Rawha la yabal ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir ni ko mu dellu tëye dëkk ba nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba te Abdullahi ibnu Maktoum yam rek ci mbirum jiite julli gi yonent bi mu ne see arme bi ñu ngi jël drapeau bi nga xam ni mooy guider arme bépp jox ko Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi mu doon drapeau bu weex nga xam ni moom mooy guider mboolem arme bi daal di xaajaat mbooloo mi def leen ñaari quartier benn quartier bi mooy quartier muhaajiroon yi drapeau bu mu jox waa Ali ibn Abi Talib ñu daan ko wooye al-Huqab benn quartier bi ñu di ko wooye quartier bu Lansar mu jox drapeau ba Sa'd ibn Mu'az ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañu léegi xam ngeen ni ab arme naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër moo waral ñu di ko wooye ci arab alxamis ab alxamis saa boo ko déggee rek ab arme lañ ci jublu arme dañ ko daan xaaj juróomi xaaj wutal ko li ñuy wax muqaddima te mooy ñu nekk ci kanam wutal ko lu ñuy wax mu axira te mooy mbooloo mu nekk ci gannaaw wutal ko lu ñuy wax maymana te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor wutal ko lu ñuy wax maysara te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ ak alqalbu muy ñi nekk ci digg bi kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale arme bi ci wetu maymana mu teg ci az-Zubayr ibn al-Awwam ci wetu càmmoñ bi mu teg ci Miqdaad ibn Amr ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor ay fas ci arme def ca mujj ga Qays ibn Abi Sa'sa'a léegi nag moom jëmmi yonent bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko daal di génn jaar ci yoon wu mag wi jëm mag ba àgg fa ñuy wax Ar-Rawha am fa àggee am fa diir jóge fa daal di bàyyi yoonu Makka ci wetu càmmoñam daal di jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax An-Naziya daal di jëm Badar nag bu mu sooboo mbedd mu ñuy wax An-Naziya ba jéggi aw xur wu ñuy wax Raxqaan ci diggante An-Naziya ak diggante As-Safra mu jaar ci benn xur daal di dem ba jege As-Safra foofee ca xur woowu ñuy wax As-Safra fi la yónnee ku ñuy wax Basbas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Abi Zahba al-Juhani mu yebal leen Badar ne leen bu ngeen demee ngeen gëstu ma xibaar yi ba xam lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi
dafa doon ku bari ak moytu ak ku wattandiku ndax xamoon na ne yoonu Màkka dafa fees dell ak danger moo tax fu mu toll mi ngi yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon wi baa amul problème fii mbaa kenn nekk fi di gëstu moom itam di lijjanti ay mbiram comme dajee nit laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe ci biir loolu yi muy laaj nag ci la demee bañ ko xamal ko ne ko Muhammad ànd na ak i saxaabaam bañ génn di la dogale si sa jëb bii dañuy dogale si bi mu déggee loolu nag la daal di luyee ku ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Ghifari yónni ko Makka ngir mu dem sàkku ji ak wàllu ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen dégg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba yi ak ñu ànd Damdam daal di génn jóg bu gaaw ba àgg Makka am demee daal di yooxu ci biir xuru Makka yooxu ca kaw taxaw ci kaw gileem gi daal di njoof ba kanam daal di wëlbati raxla gi xotti mbubbam arab yi dañ daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw a garaaw da leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti xottite seen mbubb seen raxla yi ñu wëlbati ko dëpp ko daal di woote ca kaw ni yéen waa Quraysh seen alal yi Abu Sufyaan yoroon Muhammad ma ngi koy dogale moo fi saxaabaam yaakaar naa bu ngeen demee du ngeen leen fa fekk gaaw leen war la jóg mu waxee ca kaw nag waa Quraysh daal jóg ñëpp waajtaay wu gaaw daal di nag Muhammad moom ñu mu àndal daal dañoo jàpp ni suñ jëgg bi day mel ni jëggu Amr ibn al-Hadrami ba daal di déedéet dana xam yëg dañuy doon daal di jóg waa Quraysh gépp jógandoo ñaari nit rek nekk foofu ñoo fa nekk ca Màkka kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génn waaye kenn desu ba ci ñi nekk ci tegu Màkka sax dañoo sàkku ci ñoom ak wàllu ñu ñëw ànd si ak ñoom kenn desut ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab te Abu Lahab dafa am ko ameeloon bor mu fab ko ki ko ameel bor teg ko place am kooku demal ko waaye ñëpp dem benn giir ci giiri Quraysh yi desut ba mu des Bani Adi yi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom génnut dem Badar waaye ñu des ñëpp dem bu ñu dajaloo gis nañ ni armo bi war naa mat 1,700 ci ay nit ci njëlbeen bi am nañ ci ay fas lu mat 100 fas am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat 600 ay gileem yu bare bari yoo xam ni kenn xamut leen ba nu mu toll léegi Abu Jahlin moo doon général bi jiite arme boobu Abu Jahl ibnu Hisham ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu dund ba di leen dundal 9 nit lañ ñu bokk ci ashraafi Quraysh danañ def bis bu set danañ rey 9 gileem mbaa ñu rey 10 gileem bu ñu reyee tey 9 gileem boo léegi ñu rey 10 gileem ci noonu yi lañ nekkoon ci wàllu dund bi waaye bi ñu waajee ba dem des ci am na benn problème bu tuuti muy seen diggante giir ga ñuy wax Bani Bakar dafa amoon ay mbañante yu yàgg ak xeexoo yu am seen diggante ñoo xalaat ne waaw ñun bu ñu waajandoo ñun ñëpp jóge Màkka dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñu ginnaaw ndax bu ñu nu doxee ginnaaw danañ nekk ci diggante ñaari sawar ndax Muhammad mi ngi suñ kanam di sunub noonu Bani Bakar sunub noonu lañ ci ñu ngi ci suñ ginnaaw nekk diggante ñaari sawar yooyu problème loolu def leen problème ba ñu naatable waaye Iblis feeñu leen ñu ngi yor meloo ku ñuy wax Suraaqa doonoon sangu Bani feeñu leen ñu leen loolu maa ko garanti kenn du leen bàyyi ko gannaaw maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw lu leen di naqari loolu moom féete naa leen ci côté boobu seen xel dal ci loolu ñu daal di jóg nag daal di génn ñoom ñëpp nag comme ni ko yàlla waxee bataaran wari a ak naasi wala sa naasi billah jóg ngir sékkaréwu ak njëstal ak di tamit yàlla ñu daal di jóg bu gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar ñu ngi soobu bi ñuy dem ñu ngi jaar ci yoonu xuru Asfa jaar fa ñuy wax Qadid jaar al Juhfa bañ tollee foofu ci Juhfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan mu di leen wax ni leen da ngeen a gënoon ngir aar si seen i alal ak seen i jëgg ak seen i gaay waaye yàlla musal ne ko mën ngeen a dëpp ndax fekk na weesu na fa ko yonente bi waroon a mën a dogalee ba noppi daal leen di bind leetar bi dajeeg ñoom ci foofu njëkk ak Juhfa Abu Sufyaan ana nan la ñëwee ak nan la muuse ba digg bi rëcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan bi muy dox mi ngi jaaroon ci yoon wu mag bi nga xam ne moo romb Badar jëm Makka waaye moytu gi mu doon moytu ak gëstu yi mu doon gëstu
dafa dem bi mu demee ba jub Badar dafa jiitu ji jëgg ñu nekk ci ginnaaw mu jiitu dox ci seen kanam bi muy dox dajee ku ñu wax Majdi ibnu Amr daal koy laaj ne ko arma Muhammad bi may dégg xamoo ci ñoom dara ndax déggoo ci ñoom dara kooku ne ko dee fii de gisuma fi dara lu may tiit waaye nag gis naa ñaari gawar yoo xam ne ñaari ñu war ay gileem ñëw ba ci tund wi ñu yësal fi wàcc naan ci seen bidon daal di waraat delloo loolu daal gis naa ko Abu Sufyaan daal di gaaw dem ba ci tund moom mu xool fa ñu yësaloon gis fa neefere gileem mu jël ko ba mu ko tojee gis ci ay saalitaan ram nga lii de gileem Madina la kon xalaat yu set si yu saw yooyu lañ doon def pour di moy ba mu ne lii gileem Madina la daal di dëpp ba mu demee dañuy jég gawar ba daal di wiire yoon wa ba jaaratu ñëw ba loolu moo ko musal daal di wiire yoon bi lañ jaar nen dem mel ni lu jëm sow jëm ci tefes bi kon foofu la jaar ba mucc moom dëgg boobu moom Abu Sufyaan ci ak ñawam daal di nag yónnee leetar boobu mu yónnee waa Màkka mu dajeeg ñoom ci jox fa ni leen li ngeen doon moytu ak di aar seeni alal yàlla musal na ko mën ngeen a dëpp waaye bi leetar bi àggee waa Màkka jot leetar bi jàng daal ni kon liñ dëpp ndax leen taxoon a jóg lijjanti ko na waaye Abu Jahlin ak xanaa dogalub yàlla rek Abu Jahlin ak réem ak dogalub yàlla bu agsi daal di leen déedéet duñ dëpp fokk ñu àgg ba Badar bu ñu àggee ba Badar am fa ñetti fan rey fa ay gileem lekk fa ay ñam naan fa sàngara jigéen ñi tëggal nu arab yëpp dégg nu dégg dox li ñu dox ak mbooloo mi ñu àndal dinañ continuer diñu weg ba faaw waaye dëpp mu gis ko def Abu Jahl moo génne xalaat bi ni xalaatuñu dëpp dañuy dem ba Badar ñu def la bi mu waxee loolu am na ku ñuy wax Axnas ibnu Shurayq moom seenu àndandoo la woon boo xam ne dañ ko woowoon ak wàllu rek mu ñëw di leen jàppale moo doon kilifa Bani Zahra Axnas ibnu Shurayq moom da leen ne man de li ma gis mooy ñu dellu waaye ba mu joxee ndigalul dellu ñu gàntal ko mooy lam digle mu daal di ànd ak jiiram te boobu matoon na ñetti téeméer daal ñu ngi def ndax bañ leen di ànd ba ñuy ànd see yéen it nag dañ doon ñëw ngir dimbali leen ci jëgg bu ñu war a nangu waaye gannaaw mucc na ñun dañ ci demati léegi ndax amuñ jot kooku daal di dëpp kookee bi xare bi amee ba rey gu metti googu am ci ba kilifa Quraysh yëpp dee ci Bani Sahra fa lañ doxee fonk ba fonkeel gu ëpp gañ ko fonkoon ngir xalaat boobu yi mu leen indi bi werante boobu amee Banu Hashim ñu ci bari it wax Abu Jahl ni ko nag li wér mooy dañu war a dëpp waaye mu gàntal dëgër bopp daal di ànd ak arme bi léegi nag ñu ngi toll ci junni nit ginnaaw bu Bani Sahra dëppee jëm Badar bañ demee ba jege Badar ci benn beeñ bu nekk ci catul xurwa foofee lañ wàcc bañ wàccee foofee fekk yonente bi moom moo ki gaayam ña nga doon gaaw di gaaw lool ngir bañ jëgg bi di leen rëcc fu ñu romb rek danañ laaj mbiri jëgg bi fu ñu romb laaj ba xam luñ ci xam ba agsi ca xur wu ñuy wax xuru Zifraan fa lañ wàcc ñoom yonente bi moo fi saxaabam ci xur wu ñuy wax Zifraan fa lañ wàcc foofee nag bañ fa wàccee fa lañ déggee ni waa Quraysin jóg nañu ngir aar si seen alal yooyu te mbooloo mu bari lañ léegi nag kon mbir mi soppi ko na ndax li mu soppi ko mooy yonente bi muy jóg ab jëgg bu yor ay alal ñeent fukki nit di ko garde ñoom la jógoon pour gas nu ji leen àndu naag lu mat ñetti téeméer nit waaye am te lu mu dégg ñu ni waa Quraysh gépp jóg nañ te mat nañ junniy nit ak nangam waaj nañ seen wàccaay gépp ngir gàttandu si leen pour di aar si seen jëgg boobu kon mbir mi soppi ko waaw léegi kon luñ yaakaarutoon am na li mu amee nag ana luy pexe yonente bi xam na ni menn pexe amul mudul jéem a avancé jéem a ñene te jëfandikoo ak njàmbaar te fas yéene xeex loolu la gis mooy pexe te si ku wut ni yonente bi bu bàyyi woon waa Màkka ñu wëndeelu ci xur yi nu mu leen neex mu dëpp ngir bari googu ñu bari si ku wut ni kon bu boobaa ñoom seen doole dana gën a yëkkatiku moom ñii dooleem dana gën a manqué te fañ ko tegoon danañ ko gën a wàññi te it bu demutoon dogali ji leen mën naa am ñoom danañ agsi ba biir Madina te bu boobaa xeex bu ko li gën a métti loolu lépp di si mën a am léegi nag yonente bi daal di dajale saxaaba yi ngeen mbir mi de soppi ko am na ci ndax dañoo jógoon di dogale ji ab jëgg
waaye dégg naa waa Makka ànd nañu ñoom ñëpp mat nañu junni nit ak nangam yor seen i ngànnaay ñëw ngir xeex si ak ñun ana lu ciy tax luy seen xalaat da leen daje ñun ñëpp laaj leen lu ciy seen xalaat comme leen laajee lu ciy seen xalaat wax leen nit ñi leen yàlla nag xamal na ma ni ma benn ci ñaari kuréel yi moom dinaa ko am mooy kuréel bi yor marchandise mi wala kuréelu Makka bi la nga xamante ni mbooloo lañ mu ànd di ñëw loolu moom yàlla wax yéen ma ko ba ma xam ne dinaa ci am benn waaye lu ci seen xalaat ba mu leen waxee lu ci seen xalaat am na ci xol yoo xam ni diital nañu ragal it ni loolu buñ ci duggee du sotti am na sax ñu jot loolu ci seen xalaat li ñu gënoon a yéene daal mooy dem dëkk bee nga xamante ne moo yor alal ji daal ñu dem occupé ko nangu ko waaye nag léegi xeex bu toll nii moom léegi bàyyiwuñ ko woon xel daal di lay it ñu yonente bi kat bi muy woo waxuñu woon ab xeex ba tax ñu mën koo waajal léegi dëgg bi dana waxoon xeex bi waajaluñ ko woon bi ñu génnee xalaat yooyu yàlla sax wàccee na ci loolu ayat alquran di leen yedd ne wa is yaidukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takunu lakum mu ni yàlla dël na leen ni benn ci ñaari kuréel yi moom yéen a koy moom waaye nag yéen ngeen bëgg li ci gën a jàpp daal moo leen gënal moom ngeen gën a bëgg ca dee nga xam ne seen tedd nga ak seen kàttan ca lay fay waaye boobu kon diital jooju ñu doon def ci war a jàll Badar ngir xeexe ak ñoom moo tax yàlla wàccee ko yedd leen yeddaange jooju waaye nag ñee doon kilifay mbooloo ma di Abu Bakar dafa jóg wax ju rafet joo xam ne wax jëpp ak ngëm la feese ak fas yéene volontaire ak topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko bëgg Umar ibn Xattaab jóg moom itam daal di wax joo xam ni lam tekki lépp mooy volontaire ak topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko diglee ku ñuy wax Miqdaad ibn Amr daal di jóg daal ni yonent bi yow yonent bi yàlla wéyal ci li la yàlla woon nun ñu ngi ñi ànd ak yow giñ naa ci yàlla ni li Banu Israil waxoon Moussa de ñun duñu la ko wax Banu Israil dañoo waxoon Moussa ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idun demal yaag sa borom ngeen xeex waaye ñun fii dañuy toog loolu la Banu Israil waxoon Moussa waaye ñun de giñ nañ ci yàlla ne duñu la wax loolu ñun li ñuy wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akum muqaatilun demal yaag sa borom ngeen xeex danañu ànd ak yéen xeex ñun loolu dañuy wax loolu yonte bëgg ci lool mu daal ci dal ni ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci ak dëgg ne boo àndoon ak ñun di dox ba fa ñuy wax barkul ximaat te barkul ximaat ma nga nekkoon ci gën jaa sori Yaman boo jëmoon ak ñun foofu it day danañ la topp di góorgóorlu ba ba ngay àgg ko wax jooju nag bu ko waxee loolu bégloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ñaanal ko aw yiw waaye ñett ñooñu waxagul nag ñoom ñëpp ci muhaajiroon yi lañ bokk te muhaajiroon yi ñoo gën a néew ci arme kon yonente bi bëgg naa déglu xalaat bi lansaar yi di génne ndax ñoo ëpp ci arme bi te it ba muy jaayanteeg ñoom ca bay'atul aqaba dafa mel ni la ñu waxante woon mooy danañ ko dimbale ci biir Madina waaye ndax bu ñu génnee Madina dana ci bokk wala du ci bokk day mel ni loolu kon mat naa bàyyi xel moo tax yonente bi ñuy waxee ba noppi it mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat bu mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat loolu te fekk lansaar yi la ci jublu ki nga xamante ne moo leen jiite lansaar yi di te yor seen drapeau di Sa'd ibn Mu'az daal ne ko yow de yonente bi dafa mel ne nun nga jubloo wax yonente bi ko wax mu daal di jóg wax ju rafet di fees dell akub ngëm akub cofeel ak waajtaayu volontaire ndax dane ko ñun de dañu laa gëm dëggal la seere nañu yit ne li nga indi mooy dëgg loolu it ci lañ la joxoon suñuy kullare ak suñuy pas-pas ci fas la yéene déglu ak di topp seen ndigal kon nag wéyal ci li nga bëgg giñ nañ ci yàlla mi la yónnee dëgg giin boo demoon ci kanamu géej gi xuus ko ànd ak ñun danañ ko xuus topp ci sa ginnaaw kenn ci ñun du des ñun de bañu ñu nga dajeeg say noon tey bañu nga dajeeg ñoom ëllëg fuñ dajeeg ñoom danañu muñ ay muñkat lañu ci xare bi waaye dëggu lañu ci daje it te it yàlla mën na laa woon lu seral sa xol ci na kon nag doxal ala barakatillahi waaye bi mu waxee wax jooju moom itam yonente bi loolu dégloo ko lool ba indil ko sax ak tawat mu daal di sawaraat daal ni kon nag dox leen ñu dem te ngeen bëgg te xam ne yàlla de dël na ma benn ci ñaari kuréel yi benn muy dëgg bi mbaa mbooloo mais daal di leen wallahi giñ naa ci yàlla ni dafa mel ni maa ngi gis fa ñuy daanu ñoom kenn ku ne fa ngay nër ne lu nga xam ne mooy sa daanukaay maa ngi jàkkaarloo moom léegi nag
noonu lañ waxtaane biñ àndee ci ay kàddu yonente bi daal di laxas jógee ci xuru Zefraan daal di jaar ci mbeddum doj mu ñuy wax al asafir daal di fay bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax ak diya daal di bàyyi xanaan te xanaan mi ngi doon benn beñ bu mag mu bàyyi ko ci wetu ndijoor daal di wàcc fu jege Badar wàcce fu jege xuru Badar woowu foofu nag bañ fa taxawee ba wàcc fa mu jóg moog Abu Bakar nag di xoolal boppam ba xam lan lay gis ba ñuy wëndeelu gis genn góoru arab yent bi laaj ko ne ko waaw loo xam ci waa Quraysh waa Makka ak Muhammad ñu ma dégg ñu ne ñoom dañu bëgg a xeex da ko laaj ñaari arme yëpp ñu bëgg a nëbb bëgg góor gi bañ a xam soom dara dañu ko Muhammad ak ñi mu àndal ak waa Quraysh ana loo dégg ci ñoom damaa dégg ñoom dañoo am ay jafe-jafe góor gi ne ko du ma leen ko wax te waxu leen ma yéen fu ngeen bàyyi ko wax yonent bi loolu yonent bi ne ko boo nu waxee nu wax la góor gi ne ko waaw kon noonu lay dem yonent bi ne ko wax góor gi ne ko man de li ma dégg mooy Muhammad bi sàngam la jël bu fekkee ka ma wax na dëgg nag jamono bi ñu toll barab sàngam la war a toll daal di wax béréb bi yonent bi wàcc ñett daal di ne ko waa Quraysh dégg naa bis sàngam la ñu jël bu fekkee ka ma wax na dëgg jamono bi ñu toll barab sàngam la ñu war a toll te fa mu wax it mooy ñett fa waa Quraysh yow ci arme Makka góor gi la wax ba mu àggalee yoon daal ni yonente bi yéen ak yéenee ñaan yonente bi ne ko nax na mim maa ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp daal ci yoon ginnaaw góor gi taxaw fekk naat na waaw ndoxum lan ndax ndoxum Iraaq la jël wala ndoxum barab sàngam waaye moom lëntal ne ko ndax wax na ko ba noppi mu ne ko nax na mim maa ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp yaa taxaw ko sax di ko déglu ba góor ga mën a sotti daal ndox góor ga taxaw fay jaax na waaw ndox moom war a doon kon noonu yi bi yonente bi delloo ci arme ba ñu toog ci ngoon googi ca ngoonu bis boobu mu yablewaat ñu gën a gëstu ci waat defaat ay gëstu ba xam lan la ñuy xam ci xibaari Quraysh mu yabal ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi muy Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn al-Awwam ak Saad ibn Abi Waqqas ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar fekk fa ñaari xale yuy root di rootal waa Makka ñu jàpp leen indi leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu leen indee dañoo fekk yonente bi di julli waaye ña fa toogoon laaj leen yéen fu ngeen bàyyi ko ñu ne ñun dañuy rootal waa Quraysh ñun yónni pour ñu wutal leen ndox waaye mbooloo mi jàpp nañ ne xale yi dañuy fan xañ na xale yi Abu Sufyaan la te boobu seen xel génnagul ci ni rek jëgg ba Abu Sufyaan yoroon daal ci la seen xel gën a nekk ci ne xañ na moom la ñu dàq waaye arme bi ba léegi gëmaguñ ko dëgg gëm ñu jàpp xale yi sonal leen lool dóor leen dóor yu métti métti ba xale yi bi ñu amatul fexe ñu ne ñun kon Abu Sufyaan ñu yónni bi yonte bi salmale ci julli gi yedd leen ni leen waaw yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen ñu fen leen ngeen bàyyi leen wallaahi gën ay Quraysh nga yi ñu leen jëkkoon a wax mooy dëgg ci ñoom daal di woo xale yi moom ci boppam laaj leen moom yonte bi ni leen waa Quraysh ana fuñ nekk xale yi ne ko ñi ngi ci ginnaaw beñ bii ngay seen ci catul tund mu ne ko ñaata lañ yonte bi ni xale yi ñaata lañ xale yi ne ko ñu bari lañu rek yonte bi ne leen nu ñu toll xale yi ne ko xamuñ ñu toll yonte bi ne bés bu set ñaata la ñuy rey mu ne ko danañ rey juróom-ñeenti gilem boo léegi ñu rey fukk ak juróom-ñeent yonte bi ne kon ñoom ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci lañ toll kon mbooloo mi ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni nit ci lañ toll daal di leen ñan ñoo ci nekk ci kilifa Quraysh xale yi ni Utba ak Shayba ñaari doomi Rabia ña nga ca Abul Bakhtari ibnu Hisham ma nga ca Hakim ibnu Hisham ma nga ca Nawfal ibnu Xuwaylid ma nga ca Xaaris ibnu Amir ma nga ca Tuayma ibnu Adi ma nga ca Nadr ibnu Xaaris ma nga ca Zamaa ibnu Aswad ma nga ca Abu Jahl ibnu Hisham ma nga ca Umayyatu ibnu Xalaf ma nga ca biñ tuddee ñooñu yonent bi ne nag na ngeen xam ni Makka ngi nii nag dagg yi ci resam dana yónne maanaam ñam gën a fonk ñoo agsi léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar daal di wàcc ci xuru Badar ci pegg bi gën a jege Madina pegg bi jëm Madina waaye nag dañoo sori ndox mi lool fañ wàcc jegewut am ndox ci suuf su kekk lañ wàcc ba jullit yi biñ xoolee amul ndox xaw a tàyyeel ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti ndax booba dañuy door a dugg ci islam liñ ci war a jànkoonteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko naka noonu it coono bi jàpp na leen bañ tàmbalee gëmmentu waaye yàlla wàcce leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka def ci ndox daal di fab seen mbuus suuf si it
tàppalu ba nga xam ne buñ ciy jaar benn bi ni mu doon méttee benn nit bu ca nga xam ne loolu lépp andil na leen ak cawarte andil leen dalu xel loolu yi la alquran junju ne is yughshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-sama'i ma'an li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam ci suuf lañ fa waaye taw boobu nag yàlla daf cee def kiimaan ndax noonu mu doon xéewal ci jullit yi noonu la doon ab sànde ca yéefare ndax ñoom da leen a andil lu mel ni ngiro dafa taw ba mu ëpp ba mu doon ay ngiro ba mënatuñu avancé ba mënatuñu jàll nga xam ne kon def na ko mu doon xéewal ci ñi waaye ab natt la ko def ca côté bi yonente bi daal di leen di jiitu ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jege ci Badar ñu wàcc ci ndox mañ njëkk a jot rek bañ fa wàccee ba toog ku ñuy wax Xubbaab ibnul Munzir te ku rafetoon am xel la daal di wax yonente bi waaw yonente bi yàlla bi ndax fii nga wàcc nii day wàcc waaye bu la yàlla wàccee nga xam ne sañu nu ko jiitu sañu ñoo deltu gannaaw wala xalaat la rek ak xare ak i pexe yonente bi ne ko xalaat képp la ak xare ak i pexe Xubbaab ni ko kon fii du wàcc waaye fii baaxut ni ko liy pexe mooy nañ jàll ba ndox bu gën a jege ñoom yéex ñu dal bu ñu fa dalee def fa suñuy kaaw ndox yi ci ginnaaw bi yëpp ñu sakkaat boo defee bu ñu xeexee ñoom ñun buñu maree dinañ naan te ñoom buñu maree duñ naan yonte bi ne ko xalaat boobu nga xam ñu daal di avancé dem ba ci ndox mu gën a jege yëf ñu samp fa def seen kaaw daal di sakk ndox yi lépp xeex ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu Saad ibn Muaaz daal di xalaatal yonente bi ne ko tey ngaa defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fiy nekk ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk bu koy tey nga mu toog ci mu nekk ci sa wet ñun ñu dem di xare bu yàlla dogalee mu gañe noonu loolu mooy li ñu bëggoon bu yàlla dogalee la ca des nag bu boobaa yow nga gaaw war ci sa gileem ji te dem Madina ndax ay nit nga fa ñoo xam ne ëppuñu leen ak cofeel ci yow te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des gannaaw nga mën daal dellu Madina ñoo nga aar la jihaat ànd ak yow ba nga mën a taxawal li nga bëgg taxawal xalaat boobu Saad ibn Muaaz moo ko dox yonte bi yonte bi tagg ko ñaanal ko aw yiw ñu daal di defaral yonte bi ab néeg mu nekk ci kaw aw tund mu tiim ko baat bi nga xam ne bu ñuy xeex da leen di tiim léegi ñu tànn fukki ñu tànn ab kuréel bu bokk ci waxambaane yi Ansaar yi Saad ibn Muaaz mu jiite ko ñuy garde yonente bi sallallahu alayhi wasallam garde di koy mu ni kon lañ dalee nag ci guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam waajal arme bi di dox ci béréb bi ñu war a combat di junju di joxañ di wax ni fii mooy fi diw war a dee fii mooy fi diw war a dee incha allah noonu la ko doon wax ba mu noppee nag ba waajal ba noppi moom dem ci wetu ak ëkk gu nekkoon fa fii fanaanee julli di it dëgërlu guñ dëgërlu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na guddi googu xel mu dal lañu àndal ngir gëm guñ gëm li mu leen wax kon ñu ngi doon guddi ajuma tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel ni ci gàddaay léegi waa Màkka ñoom ña nga ca fañ nekkoon am na it ay juuyoo yu am ci seen biir waaw guddi googu yi nga xamante ne suba la war a am waa Quraysh ña nga toog ca catul xuru Badar ca wet ga féete Màkka biñ xëyee daal di wàcc si ci xur wi wàcc ci xur wi am ci ñoom ñu jóg ñëw jëm si ci mbalkam yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg cee naan am ñu jóg bëgg leen a dogale yonente bi déedéet bàyyi leen dëkk naan waaye gis nañu ne ku ca naan rek bis boo ko dee ña ca naan ñëpp rey nañu leen ci bis ba ba mu des Hakim te kooku ginnaaw bi dafa jébbalu rafetal ak jébbalu moo tax bu ma saan ci giñ sax nit ñi la ko ñor day wax ne giñ naa ci yàlla ni ma musal ci bisu Badar ne nangam naa Hakim bi Quraysh suñ demee ba dal waa arme bu Madina bi mu yent ni ak ñoom ànd nit dal léegi ñu yénni ku ñuy wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi ni ko bu gëstu arme bu Madina bi ba xam nañ toll waaye daf leen wër dafa ñëw wër leen ak fasam daal di delsi ni ci 300 la ñuy toll lu ëpp tuuti mbaam manque tuuti dafa wër arme bi rek dikk na 300 yu ëpp tuuti mbaam manque tuuti si lañuy toll daani waaye xaar leen ma xool ba xam ndax am nañ ñeneen ñu des gannaaw ñoo xam ne dañ leen a dencam déet
daal di wër ci xur wi dama dem ba sori daal di dëppaat daal di gisuma kenn waaye nag ñu ne mun leen musiba yu yanu ay dee laa gis musiba yu yanu ay dee ndax gileen Yasrib ba yi jëmmi deegu set wecc lañ yan ndax ay nit lañ ñoo xam ne amuñ benn kaaraange amuñ benn wéeruwaay bu dul seen i jas te wóor na ma ne bala ngeen a rey kenn ci ñoom daañu rey kenn ci yéen te seen mbooloo nii buñ ko jeexalee ab dund bu baax dootu leen ko amati ci àdduna bu ngeen yeboo nag teylu te xalaat na ngeen ci def ay xalaat moom ñu jël seen xalaat boobu jox leen foofu nag am ñu jóg daal di contre Abu Jahl ni nag léegi yéen lu yaanu ci indi waaye dañoo ko dëpp ndax nangam léegi mu doon coow lu dox ci seen diggante léegi nag bi loolu jàllee armub yonente bi ak armub Abu Jahlin dem nañu ba séenante nag léegi ci biir xuru Badar ñu séenante yonente bi daal di wax ni yàlla day ñii Quraysh lañu nit ñi di ñëw di siik réew ak di rëy rëylu ak di ndam di la weddi sab yonent yàlla maa ngi sàkku ci yow ndimbal la nga ma digoon nga teewalal ma ko yàlla na nga leen alak ñoom ñëpp ci subatal yonent bi ñaanee ñaan googu Abu Jahl daal di jóg moom tam ñaan ni yàlla kii de moo fi gën a dëgg moo fi dàq dog ak ma ko moo nu andi leen loo xam ne xamuñu ko yàlla na nga ko alak ci subatal daal di ñaan googu moom tam daal ni yàlla ku la ci gënal ci ñun ñaar ci ñaari kuréel yi rek yàlla na nga ko dimbale tey jii ci ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàcce ayab alquran ni in tastaftihu faqad jaakumul fathu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna allaha ma'al mu'minin ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàcce ayab boobu kon ñu waajal xare bi mbooloom yëpp daje di waaj a xare te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóg di defar sàppe yi di ko jubbanti bu muy jubbanti sàppe yi mbir mu yéeme am na ndax mi ngi yoroon mu xaw a génn tuuti génn sàppe si yonente bi rukku ko ci bant bi mu yoroon rukku ko ci biir bi ni ko yemool ni ko defarul sawaat ni ko gaañ nga ma da yonente te ne fokk mu fay yonente bi daal di ñari biiram ci saa si ne ko fayul mu daal di ñëw lëng yonente bi daal di fóon biir bi yonente bi ne ko ana lu la xel ci lii mu ne ko damaa gis ni ñu ngi nii taxaw ci buntu dee ma bëgg su may dee sama yaram mujj laal sa yaram loolu yonente bi daal koy ñaanal aw yiw wax ko lu rafet bi yonente bi yemalee sàpp yi ba noppi nag la leen digal ni leen nag bu leen jëkk song te du maa leen ko digal li ma leen digal song bu leen ko digal ñoom bu ñu leen songee na ngeen fettanteeg ñoom na ngeen jël fett yi jëfandikoo bu leen bocc seen i jaasi yi te dañoo accès doole ba accès ci seen kaw ba noppi bi mu leen tëralee plan de guerre boobu daal di delluwaat ca néeg bañ ko defaraloon ñu tiim combat bi moo ko Aboubacar ñu nekk foofu dañ demee ba ca néeg ba yonente bi xool gis ni mbooloo mi mu àndal ñetti téeméer rek la ñu ak dara mu xool waa Quraysh ni gis ne mat nañu junni nit daal di jublu xibla daal di ñaan yàlla nag ma teewalal la nga ma digoon yàlla mbooloo mii day boo leen alagee kenn na dootu la jaamu ci kaw suuf abadan di continuer di sàkku ak xetli ko ci yàlla di ko ñaan ba làmbaay gi mu làmbaayoon dafa mujj wadd Aboubacar ñëw jàpp ci loxol yonente bi ni ko doy na nag lëjal nga sonal nga sa borom bokk na ci ay yi wàcc di wax xettaliku googu yonente bi doon fàttaliku muy istastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin yonente bi bi ay boobu wàccee mu daal di génn ci arish bi te mooy néeg bi ñu ko liggéeyaloon sawar ba mel ni kuy tëb sol bubbum koŋ di wax ni sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur des ngeen dàq ak dinañ wala ginnaaw bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci biir armo bi kon xeex bi fi mu njëkk tàmbale ku ñuy wax al aswad ibnu abdil asad al maxzumi yi te fekk waaju soxat la woon gu ñaaw jikko moo génn ni waat naa ci yàlla ne danaa naan ci seen dég bi mbaama màbb ko mbaama dee ba mu génnee Hamza ibnu abdil mutalib dogale ko bi ñu dajee Hamza dóor ko jaasi mu dagg tànk bi mu sànni deret ak siwul ci mbalka mi dafa daanu waaye dafa dal di diri ko ba àgg ci mbalka mi ngir lim waatoon nag mooy ci naan rek waaye foofu la ko am sa fekkaat ak beneen dóor ba foofu la yem muy ki njëkk rey kon ci xare boobu loolu moo taal sawaraw xare bi léegi ñetti waxambaane jóg ci gawari Quraysh
ñoom ñett ñi ñëpp nag ci benn famille lañ bokk muy Utba ak mbokkam Shayba te ñooy ñaari doomi Rabia ak ku ñuy wax Walid di doomi Utba moom yi ñoom ñoo génn ci sàppe si daal di taxaw sàkku ku léewtoo ñoom biñ sàkkoo ku léewtoo ñetti waxambaane yu bokk ci Ansaar yi génn te mooy Awf ak Muawas ak Abdullahi ibnu Rawaha ba ñett ñu génnee ñu ne leen yéene ñan ñu ne ñun de ab kuréel la ñu bu bokk ci Ansaar yi ñu ne leen yéen ay nawle yu baax ngeen waaye nag aajo woowunu leen ñun suñu doomi baay ya dëkk Màkka lañ soxla suñu mbokk ya dëkk Màkka lañ soxla ñu génn am ku woote ne Muhammad génneel nu suñuy noonu génneel nu suñuy nawle ci sa waa kër yonent bi daal di ne Ubayda ibn al-Haris jógal Hamza ibn Abdul Muttalib jógal Ali ibn Abi Talib jógal daal di ñett ñu jóg leen ñoom ñett ñu jóg bañ jógee ba taxaw jàkkaarloog ñoom ñooñu leen yeneen ñan ñu tudd leen ni leen ñun ñii la ñu ne waaw kay yéen suñuy nawle ngeen yu tëdd léegi Ubayda moo léwtoo ak ka ñuy wax Utba ibn Rabia te Ubayda moom moo leen magoon ñoom ñëpp Hamza léwtoo ak ka ñuy wax Shayba Ali ibn Abi Talib léwtoo ak ka ñuy wax al Walid waaye Hamza ak Ali moom biñ ñaar ñu léwtool dañ leen rey na mu gën a gaaw Ubayda moo kam doon léwtool kenn ku ne dafa dóor sa morom jeesi kenn ku ne blessé sa morom bi kenn ku ne blessé sa morom léegi Ali ibn Abi Talib ak Hamza daal di wadd dal ci kaw Utba rey ko daal di jël Ubayda seen ànd boobu daal koy gàddu yóbbu waaye bi ñu ko yóbbu fekk tànk ba dagg na ba ginnaaw bu xare Badar jeexee ñeenti fan lañ ci teg mu faatu bi ñuy ñibbi Madina ci yoon wi la faatoo moom Ubayda moom. mu mel ni kon njëlbeenu Leewtoo gi moom neexut ci yéefar ndax ñett ñu bokk ci seeni tànneef daal di nañ ñuy dee loolu nag indil leen mer ak naqar nag ñu daal di songu jullit yi ak doole nag daal di agsi ak doole waaye jullit yi ñoom ginnaaw bu Leewtoo bi amee li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen bu leen song te waxuma leen ko bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fat léegi ñu taxawaayu di défendre seen bopp waaye dëgg-dëgg xeex sax defuñ ko léegi di défendre seen bopp di wax ahab ahab bi mu tàngee ba tàng la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay ndigalam daal di takk leen nag daal di takk leen daal leen di soññ ci xeex bi di leen giñ naa ci yàlla ni sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko mu ànd ak muñ ak di sàkku yoon te wane wut gannaaw benn yoon rek yàlla dina ko tàbbalal ku ñu wax Humayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarama yu doon lekk waaye dañuy est-ce que duñ digga wax ji jonte chanson wax dañuy est-ce que ndax sama diggante dugg àjjana dara loolu ñuy rey ma rek daal di sànni doomi tàndarma yi daal di jël deesam dem di xeex ba ñu rey ko li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigalul song pour fayu cong mi ngi yëfari doon song dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé ñii ñoom jël mu yees moom ñu jël dafa mel ni plan bu xarañ la ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale ndax ñii dañ doon défendre ba ñee sonn bi ñu sonnee mu joxe ndigal bi mu joxee ndigal ñokkate ko guñ ñekkandi ko ak yees gi ñu yees tax na ñëlee seeni dogu li daal di manqué mu andi leen ak tooy noonu lañ songi cong mu tar di xotti sàppe si di rey Yonent bi li leen gën a dale ca war mooy Yonent bi sallam wàcc dugg ci biir sol mbubbum koŋ di wax ne sa sama jam wayu wàllu na dugg ndax bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeexam tam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa Yonent bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex bi fi tàngee ba tàng Yonent bi tibbu ay doj yu ndaw jàkkaarloo waa Quraysin daal di ne saahatil wujuh daal di leen koy sànni daal di digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw ñu daal di jóg xeex bu metti malaayika yi wàcc gañe leen ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen ku ñuy wax riwaaya ibnu Saad jël na ci Akrama mu wax ne daanañu gis sax bopp bu wadd te duñu xam lu ko daaneel danañ gis ni ku jeg-jeg ab loxoom dagg te duñu xam lu ko dagg foofu fii malaayika yi wàccee dimbale jullit yi ak doole nag fa la Iblis moom daal di arrière te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraqa ibnu Malik ibnu Jaasam al-Mudliji comme ni ma ko waxee woon ci njëlbéen nga bi mu gisee li malaayika yooyu def ci yéefar yi mu daal di wëlbatiku bëgg a daw ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisaam téye ko jàppee ko Suraqa ni ko waaw ana foo jëm mu daal di koy dóor ab direct ci dend bi mu jaaxal mu daal di génn daw ñu leen man gis naa du ngeen gis mooy inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha wallahu shadidul iqaab daal di daw dem tàbbi ci géej gi dem
léegi nag foofu yi la xuree suñu tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp nag ñenn ñi tàmbali di daw ñenn ñi tàmbali di arrière jullit yi di leen topp di jàpp ñenn ñi di rey ñenn ñi ba niñ leen gañee nganaay lu leer loo xamante ne kenn taxawutu fa Abu Jahl nag ci biir loolu mi ngi doon soññee di wax ni na ngeen góorgóorlu lii Suraaxa daw dem bu mu leen dàq bu mu leen ragal lool ndax Suraaxa dafa amoon rendiw ak Muhammad képp giñ naa ci Laata ak Uzza ni duñ dellu mukk te duñ leen a lëkkale ci ay buum yóbbu leen waaye loolu duñ ko waxee it diir bu gàtt la ñaari waxambaane yu bokk ci lansaar yi ku ñuy wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afra jëkkante Abu Jahlin dóor ko ay jaasi ba rey ko biñ ko reyee daw jëkkante dem ci intervention ne ko rey na Abu Jahlin yonent bi ni leen kan ci yéene ko rey ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey yonent bi ndax fomp ngeen seen i jaasi ñu ne ko déedéet mu xool jaasi yi des ñaar yëpp tax déedéet mu leen yéen ñaar ñëpp a ko rey loolu mooy ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisam riwaayat ibnu Ishaq wax na ni Muhaas moom yi bi mu dóoree Abu Jahlin ba dagg tànk bi fekk na Akrama ibnu Abi Jahlin ñu ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahlin dafa daal di dóor Muhaas moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom léegi ka ñuy wax Muhawas ñëw dolli Abu Jahlin bëggoon koo jàkkale ba jàpp ni dee na mu bàyyi ko ba mu ko fa bàyyee nag mu des tuuti ci ab dund wax nañ ni bi xare bi jeexee la yonente bi ni kan moo may xool Abu Jahlin ba xam ne mu def nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur wi di seet Abu Jahlin ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd te booba mi ngi ci mujjug dundam bu waxante moom ay kàddu daal di dagg bopp ba andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ni yonente bi bopp Abu Jahlin ngi nii yonente bi ni allahu allazi la ilaha illa huwa waxu ñett daal ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahsaba wahdahu sant naa yàlla mi nga xam ni dëggalal nañu ab daalam dimbali na ab jaamam dàq kuréel bi te moom képp mooy dàq daal ni ko nañ dem nga won ma ko daal di ànd ak moom ba mu won ko Abu Jahl ba mu ñëwee ni kii day mooy firawnam xeet wi mooy firawnam sama xeet wi noonu nii kon la xare Badar jeexe ci nga ñaay lu wóor lu julli ci gañu yéefar yi ak ci ndimbalul yàlla xare Badar boobu nag ñi ci faatu ci ay jullit fukki nit ak ñeent lay toll ci am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaar yi ñi nga xam ne ñooy yéefari màkk yi nag ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci ndax rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk te ñooñu ñëpp ca kilifa yi lañ bokk bi xare bi jeexee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tiim leen ni leen ndaw mbokk yu bon ci seen yonent yéen day weddi ngeen ma nit ñi dëggal ma ngeen seetaan ma nit ñi jàppale ma ngeen génnee ma nit ñi xam ma daal ñu leen jël leen diri leen yóbbu ca bënn yële nga ay teen yoo xamante ne teen yàqu la mu joxe ndigal ci ñu diri leen yóbbu leen mu des fa nag ca xur woowee moom yonent bi des na fa la mat ñetti guddi bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga ñu takkal ko raxlaam daal di ko koy tegal mu daal di war saxaaba yi topp ci gannaawam mu ñëw ba tiim leen ca bënn yañ nekk daal di leen di woo ci seeni tur Abu Jahlin ibnu Hisam Utba ibnu Rabia yow Sayba ibnu Rabia yow diw doomi diw ndax la leen yàlla dayloon gis ngeen ko nun dayloon yàlla dayloon gis nañ ko noonu la waxee ñoom inna wajadna ma waadana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma waada rabbukum haqqan bi leen waxee loolu Omar ni ko waaw yonente bi ñi nga xam ne dee nañ bu medd bu yàgg ngay wax ak ñoom yonente bi ni ko gënu leen a dégg lii ma leen di wax waaye dañoo mënta tontu lii ma leen di wax gënu leen ko dégg waaye dañoo mën la tontu ci nga ñaay loolu ci la alquran wàcce ayat ni walaqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla aaya boobu ci nga ñaay loolu la ko yàlla wax noonu nag la xibaar bi àgge Màkka ndax yéefar yi bi ñuy dem demuñu ci ak nos dañoo tasaaroo ci biir xur daal di dugg Màkka xamuñu noonu la ñuy tàbbi Màkka ngir kersi Ibnu Ishaq nee na ka jëkk dugg Màkka indi leen musiba moomu mooy ku ñuy wax al-Haysamaan ibnu Abdillah al-Xusaani dafa agsi ñu ne ko lu nekk ci ginnaaw mu leen rey nañ Xutba rey nañ Sayba rey nañ Amru ibnu Hisaam rey nañ Umayya ibnu Xalaf daal di tudd mboolem kilifa Quraysh ñu leen ñëpp rey nañ
yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yabal Abdullah ibnu Rawaha ak Zayd ibnu Haarisa ñu dem Madina ngir bégali leen ci ngañaay la ko yàlla defal te fekk booba yahudi yi ak naafeq yëpp siiwal nañ ci biir Madina ñu rey nañ Muhammad ba ñenn ñi jàpp ñenn ñi am ci tànge bi ñaari ndaw yooyu agsee nag jullit yëpp wër leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom ñu leeral leen ngañaay li leen yàlla defal ñoom ñëpp ñu daal di dëkk ci akub taam daj kapp Madina coow li daj kapp ci wàlli Madina yi ñuy tag ñuy wax allahu akbar ñu naan laa ilaha illallah kilifa yi jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir dajajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ko ndokkeel ci ngañaay lu ko yàlla defal Usaama nee na xibaar bi ñun bi ñu agsi ci noonu dafa tasante fekk ñu denc doomu yonente bi ñuy wax Ruqayya doomu yonente bi Sayyidna Usmaan yoroon dafa fekkoon bu wéré di yonente bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ni leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo wax na ne bi ñu ko dencee di noppaloo bañ denc ko ba noppi la xibaar boobu agsi ci noonu kon noonu la ngañaay li demee ci waa Makka noonu la demee it ci waa Madina